يعني دمج أرمينيا. واو يعني أنا مودو سمبلو وورنيو يدم شيء سيماتير بي سيماتير بي نحمن تاني رين دانش سنو بايك سنو مامي يك واو في مو يتشان بي يدم يدم خال فريما سنو سري عن فوو دلي جاي اكسي نين اكسي سيماتير بي يوم يسير يسير خبر يعني لأنني دنج سنو مامي يك سنو باي ما بغنا نغور نو فرنس بالما سمو تروندو سمو تروندو باو كرشا كما نخامي نغو وا سنو سور ياغي ني دي ليغي غيس نين لين اسن سيمو تيير بي واو واو فكينا وانا نجي كوماسي فكي داكور داكور رب ارحمهما كما غيس نين سنو سور ياغي ني jambari ni di balé ni roi xaar ma dem djégé ma djégé waaw ñoo ngi ni ah waaw kressa bu tulay tulay waaw waaw tulay mi ngi ni ñu sœur tulay ñoo ñew ligé ci armée bi rabb irhamhuma kama rabbayani lumbara alumbara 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 ah vraiment di mom tiabu bi mom yalla rek moko meuna fay waaw ma sha Allah ma sha Allah ana yalla fay len amin amin way amin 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 ni adama ngi ni nak chef de délégation Dakar adama djéju adama tourner ñu xol wa ñu gis li ngay daj ngay Dakar ligay fi dépenses yeb ya koy def waaw mi fi ci bu sama bu mag bi di gari waaw waaw très bien waaw très bien waxal ñu dégg ko di nek fi lañ lay saxu ñaan telef luñ ci ñaan tamit waaw biñ koy réccu dañ koy gis motax ma fi balé waaw très bien waaw waaw parce que bu gëna bu ñu dem luñ fi ñaan yalla may suñu borom dafa ñu ko jërëjë jërëjë jërëjëf waaw waaw très bien amna solo lolou amna solo amna solo waaw han haar ma and ak mawdo assemblo mawdo mo won ma habru yi report pas simulito tv voilà waaw mo papa ñom modou mamout waaw yaangi ni vraiment ñung koy balé balé nañ ko bu mu set vraiment dajal nañ ki ana ñung ki haa dem ci geej gi nga nek ne waaw ah wa ndagaaru gis ngeen ñung dañu xawa yamb rek ñung dañu laalé tuuti rek dañ tok ñu laalé tuuti rek dañuy tok waaw ana fekk len waaw waaw gis ngeen soti no mi ngi ni waaw aw bur kërëm mi ngi ni jité xalé yi waaw suñu mag suñu mag suñu soxna ngi ni assemblo bu maga maga mag ki nak ki dafa waw ki tam suñu dom la suñu jarwar la ah d'accord d'accord waw waw ngi ni bu ko sumay sumay kat yaw yaw re ngar aha karesa bu maretu malegen malegen sumay kat jeju bure wa gis ngeen ñom nak dañuy liggey di lekkale mang wa daga xam dañu fokkale ñom ah ah gis ngeen dañ leen dalale si ci armée yi so mangu gis ngeen ñuy liggey di lek ku balé ba sonu rek daali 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 xëc ci benn mangu waaw gis nga ulé ngi ni mo uli ngi ni waaw aji mi ngi ni aji jatu waaw jatu jeju ngi ni ki ka la nda madame badian waaw mi ngi ni de gis ngeen ko dañoo liggey fi yépp gis ngeen ñax mi xob yi ngeen gis dafa fesson cimetière bi yépp mi ngi ni yépp dafa fesson ñax da fesson ay xop
Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis yalla xalal aljana gis ngeen li yeb dafa tuli mon maam ni fanta maam sire wa ni gis len xalé yi tamit ay jambar lañu gis ngeen xalé yi ñu liggey vraiment aha soulay mi ngi ni mo jité travaux yi ah suñu frère soulay djéju mi ngi ni mo jité travaux yi vraiment dañu xawa yexa ñew sax parce que dañu fogal ne dañu avec waani ñew soulay ñeneen aw aw béré gu balaji pour mo wulipo ji joji di barkelu ah ña après mom la ké rek pamis na andé modo nanom wa malégen malégen c'est vrai malégen c'est vrai ayo ña aha ndi kan té chamu vraiment aw jugé mom pa nu mañ mati tar no sa day jubo jubo waaw giir rok bu rok ba jaké amin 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 gis ngeen xalé yi vraiment aha ah très bien alhamdullah alhamdullah aha amin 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 soulay amin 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 aha aha malayam aha hmm barka doyom hmm malayam Malagan. Merci. Yo, on continue. Maudo mom xam nga comme fi la jido mom mom mo gëna xam mom expliquer. Maudo fi nak. Ah. Kitam ba légui famille bi la. Fi sa réservé. Comme dans tous les cimetières, les grands cimetières, qui sont réservés à la famille. Je suis dit que qui l'a filmé dans ma mini, j'ai dit TV, Simply TV, c'est le cimetière du village, mais c'est un grand cimetière initié par la famille Diéhou. On voit des noms qui ne sont pas Diéhou, mais ce sont des autres gens du village. Hein? Ah, du côté d'aller fille d'Al. Wow. Fini, Bafolé. Wow. Diéhou Koundal, l'imperial réservé. Wow. Ah, Magnyak, Payek, Domyak, Diéhou Koundal, Nyep, Filan Lendensi. Parti bi ni ngeen di gis ni fi mawru taxaw ni kep ko fi tedd yalla nako yalla yeeram xare ko aljana lepp lu leen yalla ci ziar bi yalla nako sunu borom nangu nangu leen ko defal leen ko defal ko mbolam julit nak sa aduna bi waaw ah fale na le d'accord ñu nek fan waaw
jigen ni waaw ñoo nek ni waaw ñoo nek fele na le ah ndaysan ay fan la ah moy fele adam nek fromager bi Il y a des gens qui sont en train de se faire. Xamna kuñ fa sang so xey rek jël da ngay sang rek joge fi rek jël auto dem Je suis venu à la maison.